li ma doon tey ma way pàcc ndongolo. naka mu ñu ngi ziar. dellu ziar baay naka leeri. sinon si kawam kay ñoo ngi sant. ñu gis nga këtti jël ay saako mburu dem va et vient def ta yàlla tax saison ça fait 7 ans mën nañu wax édition 7 nan la def ça te fait quoi. jàngal na ma si lu bëri moom franchement jàngal si na ma si lu bëri parce que boo xoolee li nga xamante ni moom laa nekk nii muy sama liggéey muy sérigraphe maa ngi ko defee ci biir def ta yàlla tax si laa ci màggee. voilà quoi comme li ñuy wax rek def te yàlla tax jëf te bañ ko wax daal mën nañu wax. yow xam nga def te yàlla tax nekkoo si nit ku ndaw parce que ça fait 7 ans nga nekk si def te yàlla tax ban yëg-yëg nga am yëg-yëg. yëg-yëg genre boog bu may wax bu may am yëg-yëg boog dama naan man moo ma gënal julli bi may julli moo ma gënal woor bi may woor quoi genre man xam nga ma bàyyi xel ci li may def di jox nit ki sax mu lekk nii ma sonn ci def sama ñàkk man moo ma gënal julli bi may julli ndax ñun xamuñu ba xam julli boobu dina mat. te Serigne Saliou Mbacké dañ ko waxoon ban jaamu yàlla moo gën a mag ci jaamu yàlla yi mu ni kiy jox nit mu lekk boobooy jaamu yàlla bu gën a mag ci jaamu yàlla yi loolu laa lañ ci mën a wax jërëjëf. léegi nag puisque en ce moment même yéen a ngi ci mburu yi ñee ñu ci waañ bi. léegi comment ça a été nga bëri fi mu war a parce que yow tamit nga jox ma benn mbir fi comment ça a été pour def te yàlla tax. liggéey moom mënul yomb quoi liggéey mënul yomb mais boo gisee déggoo moom. fu mu am ku nekk nangu ni am na ku jiitu sa kanam am na ñu siy topp rek du ñu sonn parce que ba loo gis am na ku koy diriger am na ñuy nekk ci ginnaaw moo tax liggéey bi maanaam suuxewul parce que jàpp nañu ñun ñëpp pour ñun la voilà grâce ak suñu président franchement ñoo ngi liggéey bu baax parce que moo ngi ñuy encourager ñoo ngi def tout ngir def te yàlla tax. te yéen def te yàlla tax da ngeen dawal benn affaire bu gën a important mooy dialogue islamo-chrétien il paraît que votre président c'est un catholique. genre waaw suñu président catholique la Dominique Ndiaye lañ koy wax genre loolu lañ fi am gannaaw yàlla bi ñu sàkkee bu pare sàkk ñu doomu aadama tamit moo def kii ñuul def kii weex def kii ni li ngay doon kii li ngay doon kii li ngay doon. mais xaaral balaa ñu ko tëj mais soxla woon ay partenaires gars yi ñoo jàpp si ay partenaires. voilà soxla nañ partenaire mais nag genre je me dis que ni voilà quoi li ñuy liggéey nañ ko liggéey ñun buñ ko liggéeyee ba pare ñu sonn ci bu ëllëgee nañ xam tamit partenaire bu mënti ñëw tamit voilà duñu sonal quoi parce que tamit gars yi dañ fi nekk defal ma lii ma defal la lii defal ma. autrement dit partenaire bu ñëw da ngeen di dem partenaire bu ñëwul da ngeen di dem. loolu la partenaire bu ñëw dañuy dem bu ñëw dañuy dem parce que pour tamit ñu wax leen quoi jàngal bi dëgg la genre li ñu ci gën a neex mooy ñun ñuy dugg ci kër gi. di récolter loo xamante ni tey parents yi ñooñu ko jox mu leer nañu suñu gox lañ ko jëlee. ok sànq wax nga président kon BND moo ñëwaat encore fii nii wanaan leen def te yàlla tax émission def te yàlla tax première édition ak BND production léegi. li ma doon tey ma way pàcc ndongolo.